xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokkul ay naafilaam ومن الليل تهجد به نافلة لك yokkul juleemi ci weeru koor gi ñun ñoo koy def ngir jégal yonent bi daan def moom bis bu ne mu def ko at bu ne يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا loolu moo doon jëfam at bi yépp yonent bi loolu la daan def kon yokkul ay julleem ata benn ci salaf yu mag yi nee na دخلت على عائشة فقلت لها يا عائشة أخبرينا بأعجب ما رأيت من رسول الله wax ñu jëf yu gën a rafet bi nga gis ci yonent yàlla bi mu daldi leen tontu أي شأنه ليس عجبا ban jëf la deful te àndul ak taar ولكن دخل علي ليلة فدخل فراشي ñëw na ci man benn guddi mu tëdd sama wet ci lal bi حتى مس جلده جلدي yaramam moo ngi doon laal sama yaram فقال يا ابنة أبي بكر ذريني أتعبد لربي doomu Abubakar bàyyil ma dem julli sama kanamu borom mu ni ko إني أحب قربك يا رسول الله dama bëgg nekk sa wet لكن أوثر هواك waaye li nga bëgg laa bëgg فقام إلى قربة ماء وتوضأ ولم يكثر صب الماء mu jóg dem wuti ndox mu jàpp bu woyof la woon فقام يصلي فبكى حتى سالت دموعه على صدره mu daldi tàmbalee jooy ba rongo ñu wàcc ba ci dënn bi ثم ركع فبكى ثم سجد فبكى ولا يزال كذلك حتى جاء بلال آذنه بالصلاة mu daldi def noonu ba Bilaal ñëw ne ko waxtu julli bi léegi mu jot maanaam fajar Aïcha daldi wax يا رسول الله ما يبكيك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر lan moo lay jooyloo moo ne yàlla baal na la sa bàkkaar yépp ay bàkkaaram mooy def mbir yu sell te mënoon a def mbir yu gën a sell te yàlla baal na la sa bàkkaar yépp yu démb yi ak yu ëllëg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi wax أولم أكن عبدا شكورا xanaa waruma nekk jaam buy gërëm boroomam xanaa waruma nekk jaam buy gërëm boroomam beneen xadis bu nuru ak bi ci al-Bukhari حتى تورمت قدماه سألته فقال أولم أكن عبدا شكورا mu jóg taxaw ba tànk yi néewi lu mu taxaw moo yàgg ba tànk yi néewi mu ni xanaa waruma nekk jaam bu war a gërëm boroomam kon cant ak ngërëm